contentement bu baax si bis bi di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw bis bi nag kontaan naa si loolu ci commune Yàlla dafa ke dañuy ñaanal suñu Mbacké yàlla xaare ko àjjana ci na kaw ak ci daw di yokk ay leer tax ci barke ko ñaanal ci taxa ba ci ko ñaanal yàlla mo fan محمد lépp daal mu dëgg ci liggéey waaw yàlla may ko sant ñu teewee fekk ñu ñëpp ànd ak moom ci liggéey waaw pour di ko am kontaan ñu koy daal si defar tamit te ñaanal yàlla ci kaw sa kanam am na seen ci taxawaay moom la ñu waxtaan moom la rek moo tax ñu def ñu nekk moo tax di ñetti jëdd waaye Bamba jar na jëdd jëdd waaye ñun doonal ñu ëpp loolu asalaamaaleykum ñu ngi sant yàlla bu wér di nuyu mboolem waa Daara Safar yëpp kenn ci nekk li nga xam ne sii moo ñu fi andi ngir liggéeyal Serigne Siré Mokhtar Mbacké waaw yàlla yàlla yokk leeram tax ñu am waaw Serigne taxal ba tey nga xam ne moo ñu nekk yàlla di yàgg loolu te wér da yàlla defal dama ko bu liggéeyal Serigne ba mu bëgg liggéeyal bu koy jox moom waaw ñu ngi sant yàlla bu wér na sant yàlla bu wér yàlla na yàlla may nit bëgg nit ñu liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Rafa yàlla na ko yàlla may ñu ngi sant yàlla bu wér du ñaan la noo gisee bis bi waaw di sant yàlla bu baax a baax a baax tey julliwaat fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte kenn ku ne xam ne baaxoo ne dayoo sabat kenn Serigne Touba ay ndaw fi nekk waaye tamit wax dëgg yàlla sëñ bi rek la ñuy dundal te fu ñu toll dañuy liggéeyal Serigne Touba fu ñu mën toll xew-xew bi nañu ko jàllee kullu l'islam ndaxte wax dëgg yàlla ñun ñëpp ko bokk mu nekk lu tiis nekk lu doy waar waaye tamit bu suñ borom dogal la kon ñu koy gëm ne ndogal yàlla ñu koy sant yàlla bu baax a baax a baax waaye di ñaan Serigne Siré Mokhtar Mbacké rek suñu borom yàggal ko suñu mu taxal Basir suñu borom yàggal ko fi lool tamit ko wér di ñaan Serigne Siré Mokhtar suñu borom yokk ay leeram tax ñu ci barkeem Serigne Touba ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp te xam ne taxaw temm jëm ci boromam woo jaam ñi di leen gindi bëgg leen a gindi jëmale leen ci seen borom bëgg leen a wommat jëmale leen ci seen borom ah loolu rëy na loolu war nañu xam loolu lu mu doon waaw waaw di ñaanal Serigne Siré Mokhtar Mbacké fi mu jëm gënal ko fi mu jógee barke Serigne Touba di ñaanal suñu xalifa Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàlla yàggal ko fi lool barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Siré Mokhtar di wax ne ñaani doyut fépp fu waay nekk rek bul di ko fàtte si ñaan ak lu mu mën doon na ko ñëpp di ñaanal nga xam ne dafa doon goo xam ni dama doon suñu lépp doon suñu xarit doon suñu lépp ci ñun suñu borom def ko mu doon ku laabir ci jaam ñi kon dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax ñu wax ne nañ koy bañ a fàtte ñun nag ay murid lañ di taal bi Serigne Touba ñu wax waa Daara Safar kenn Serigne Touba yàlla def ñu bëgg leen ñu bëgg ko lool lool waaw maanaam ba lépp lu xew rek dañ ciy def li nga xam ne mooy man moo tax góor yàlla ak yaay faal yi ñoom ñëpp ñu ngi nii jaayante ngir jëmmi Serigne Touba rek tax ñu ñëw fii tànk ay xewal ay café ñu di ko séddale te Serigne Touba rek tax dañuy ñaan doole Serigne Touba doole Maam Cheikh Rafal ci nga xam ne nii moo tax rek ñu liggéeyal Serigne Touba mu kattanal ñu te sàmm ñu te yor ñu te aar ñu barke Serigne Touba te xam ne lépp lu mu def rek suñu bopp lañ ko defal ñu gën a góorgóorlu baax a baax te xam ne liggéey Serigne Touba rek kese moom doo nga am solo ñu gën a kenn Serigne Touba wax na ñu nekk ay taalibe lañ waaw suñu xol moo fees daal di ñaan Serigne Siré Mokhtar Mbacké suñu moom yàlla yokki leeram saa ñu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw bi ñu sant yàlla di sant Serigne Touba bu baax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di ñaanal Serigne Mokhtar yàlla yokki leeram sa taas ñu barke di ñaan xalifa général Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko bàyyi ko te lépp loo xam ne Serigne Siré Mokhtar naaroon na ko mu àggal ko boole ñu naari boppam bis bi nag dëgg yàlla mën nañ ne du bis kontaan sax waaye sant bisu sant la parce que Serigne Touba moom amuñu lu Serigne Touba te boo xoolee ci njabootu Serigne Touba yi demee nga xam ne àdduna kenn du fi dem ñun ñëpp dañuy dem ndax Serigne Mokhtar wax dëgg yàlla liggéey na fi liggéey bu am solo xanaa kay
dañuy ñaan ñun ñi nga xam ne si ñoo fi nekk ñu góorgóorlu liggéeyal Serigne Touba te lii rek war naa yee ñu bari ñu góorgóorlu liggéeyal Serigne Touba te xam ne amuñu lu ñu liggéeyal Serigne Touba te boo xoolee sagam ñu baax ni ñooy def souvent ñun ñi nga xam ne si ay lii rek lañ kon nag ñu góorgóorlu fonkaat daayira yi di liggéeyal Serigne Touba am na solo lool. waaw waaw baax na jërëjëf. di beral ak ñaan sunu xarit sunu soppe sunu sëriñ sunu lépp Serigne Sidil Mokhtar Bousso ñu gën koo xam ci Serigne Sidi Bousso. ndax Cheikh Sidi Mokhtar bu fekkoon ne dañ maa woo laaj ma atte loolu kon damay atte naa jiitu li Cheikh Sidi Mokhtar bàyyi ko fi lu yàgg mu nekk ci liggéeyam bii loolu rek mooy sama yéene ci moom laa koy seereel. ñun lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi ci ñaan yàlla sunu boroom xam ne dara tëru ko mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak mën te di ko jëfe fu nu toll sax ci ndigalam rek te lépp loo xam ne moom lay tere kenn duñ ci seen ci yoonu jëm ci jaaraama si ginnaaw bi ñu ñëw sant Serigne Touba ñu ñaari sant si yéen sa borom subhanahu wa taala daal si wàcce ñaari suñu taxaw Basiru yàgg lool ànd ko amiin te ñaari yéen ñëpp waaw de yàlla dina mën a jaraay ñu rek liggéey bi moom nii la ñu mënoon dem di yàlla xéwal yi saawaan na baawaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala loolu lay sañ si moom ndax ak seen bi mu daal yàggal bi sëñ Mountakha Mbacké barke Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf. ñun lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa rek lenn ñorul lu Sëriñ Tuubaa ak njabootam gi ci ñaan yàlla sunu boroom xam ne dara tëru ko mu defal nu ak wér defal nu ak tal defal nu ak mën te di ko jëfe fu nu toll sax ci ndigalam rek te lépp loo xam ne moom lay tere kenn duñ ci seen ci yoonu jëm ci radiyallahu anhu wa radu anhu ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna lahum busra fi hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimati llahi zalika huwa fawzul hasim.